waaw. waaw maa ngi wootee ba Italie. ñu ngi xaar sa xalaat ci waxtaan bi. waaw mais waaw léegi waxtaan bi lan si la woon sax parce que dama xaw a yéex a dugg yooyu léegi. antenne libre la mën nga wax sa xalaat ci lu la neex. waaw léegi mooy émission bi nekk en direct nii parce que boobu man dafa am benn cas boo xam ne mooy kaaw Aïssatou Diop Fall sax man du ma ci sori. voilà. man kaaw Maître El Hadji Diouf laay wax parce que Maître El Hadji Diouf c'est un mafieux. xam nga Maître El Hadji Diouf mu def mon frère fan yii yëpp maa ngi koy woo mënu ma ko jot xaw ma fu mu ne nag si àdduna su ma benn goro la dóor xaalis te xaalis ba sax tax koo bëri 250 000 francs. waaw. maire bi am ay problème justice. mu jël xaalisam encaissé 250 000 francs fan yëpp maa ngi koy woo jotu ma moo tax sama gën a profité comme dama dégg na thème bi Maître El Hadji Diouf ay Aïssatou Diop Fall xaw ma Cheikh ay Cheikh Bara Ndiaye. waaw. yaa may dégg. waaw noonu laa fay bi demee loolu tax sama gën a imposé wu pour Maître El Hadji Diouf mën ma dégg wala bu ko ay mbokkam dégg nga ne ko am na benn waajoo xam ne mu ngi koy wax à part de l'Italie. d'accord goroom la jël xaalisam ne voilà goroom la jël xaalisam te man xaalis bi sax man maa ko jox. ah bon yow yaa ko envoyé. maa ko envoyé xaalis bi sama goro pour mu jël ko avocat parce que il avait des anomalies avec la justice. d'accord. yaa may dégg. sama goro moo amoon problème ba mu demee ci El Hadji Diouf yaakaar na régler problème am El Hadji Diouf moo gën a mafieux dans des mafieux. gisoo ko avec sa grosse vente là seen bureau yëpp ribaare la ñuy lekk mon frère je te le dis ah. ba léegi maire bi sont pas sérieux mais nag xoolal dëkk. maire bi daf koy woo jotu ko wala. ah. maire bi mi ngi koy woo. mais du ko jot mu ngi koy woo mënu ko jot man fan yi damaa woote ba ma ko woowee ba wala boo bëggoon sax fekkoon coupé moom ma yónnee la xoolal appel yi nu ma koy enchaîner. day sonné bu vide ba jeex ba mu jeex te du jël. non sont pas sérieux seen gars te bañ nekkee système bi taxaw Ousmane Sonko sonal ko wet ne par force ne xoolal lépp lu mu def moom la mais ñii sérieux wuñu quoi mon frère mais heureusement ba yàlla def na jomaay toog ci réew mi. mais mon frère ce que je te conseille de faire mooy par exemple yow soo cité woon turu maire bi wax ne carrément Maître El Hadji Diouf kat diw sangam mi ngi lay wër delloo xaalisam wala nga liggéeyal ko genre bon peut-être dina ko dégg à travers la télé ñëw indi xaalis bi. voilà may bon damay bañ a xam nga affaire privacy la quoi affaire secret la quoi mais maire bi mënu ma joxe turam noonu parce que kilifa la xam nga. c'est vrai dëgg la mais moom war na ñëw bés bu mu ñaar ñu ànd dem ba ci bureau fu bureau nekk nan fa dem delloo ko xaalisam parce que kii kilifa la te mag la. waaw bureau am daal nga. voilà xanaa dem bureau am rek nga xam maire bi mu yabal. mais bureau sax xamatuñ ko parce que mi ngi amoon bureau mais d'après sama maman mi ngi nee na ma bureau mi ngi nekkoon Maris. mais ba mu wootee foofu ñu nekk nekkatul foofu nga war a xam ne ñii sont des truands ils sont pas sérieux wuñu dañuy taxaw nii xoolal di soom nii Sénégalais di leen nax mais heureusement ba yàlla def na jàmm ba système bi jóge na fi vous la jeunesse vous pouvez gérer cette situation dëkk bi seen chance la yéen. yaa may dégg man mi di wax ak yow man magum jëmmala boo nekkul sama doom mën naa est-ce que mën naa la jur parce que man kilifa mooy wax ak yow man mag maay mooy wax ak yow sama xol moo métti trop daal. voilà 250 000 sax surtout ah jarul dóor quoi vraiment. non du xaalis bu tax ñuy wax sax mais am màgget boo xam ne yow yoroo dara yaa ngi am pour ay anomalie man toujours maa koy faral dimbal di ko jox ay conseils mais maire bi dafa woote ba sonn du jël numéro am même numéro El Hadji Diouf mi ngi fii sama numéro sama téléphone bi may wax ak yow est-ce que tu comprends. ndeysaan. oui. mais vraiment mon frère du courage avec un bon pays yàlla na Sénégal jëm ci kanam te lépp naat incha allah lépp dina baax. ñu bàyyi njublang bi bàyyi naxante bi Sénégal xéwal am na fi lépp bëri na fi. yàlla nañu yàlla dimbali dégg nga ba bañ a téye ligne bi. jërëjëf mon frère. ayca mi ngoog ci 77 842 19 19 77 842 19 19. doy na waar moom la wax. moom bëgg ta wax turu maire bi. turu Maître El Hadji Diouf moom tam Maître El Hadji Diouf tam kilifa la. ni kooku nekkee kilifa tam noonu Maître El Hadji Diouf nekkee kilifa wala. Bamba. moom. dañuy waxtaan kii dañ rek ko yoreel xaalisam kii boo ko waxul massa. fekkewuñu ko kii boo ko waxul massa kii massa rek nga ko war a wax. parce que 250 000 genre xaalis la du xaalis quoi mais boo ko dóoree ci ko xam ne daanaka dañ ko koo may. mais tamit yomb ko yow mi ko la dóoroon xam naa 50 000 rek. yuuxu naa. taaba ji laay topp përee. allo salaamaaleykum.
waaleykum salaam na ngeen def. ñu ngi sant bu baax. kooka la Bamba. oui. waaw man maa ngi lay woowee France fii. yaa ngi ci kii bi direct bi wala. hors antenne man dafa jeex. direct bi laa nekk waaw. waaw man dama la doon woo pour wax sama xalaat ci ñun daal dañoo dëkk Sicap Mbao. waaw. waaye foofu de Bamba ñun bañ fa doon dëkk. bu tey yàgg na. sam papa moo njëkk am foofu terrain Sicap Mbao. Sicap Mbao ah. mais waaw Sicap Mbao mais instant boobu nag dëkkuñu fa. feneen lañ dëkkoon. léegi nag 2022 gii lañ tuxu. dem Sicap Mbao. waaye Bamba. nag yi nekk foofu noonu jaaykatu nag yi. ñooñu teree dund suñu quartier bi. dañ fa bëri am insalubrité boo xamante ne. kenn xamul lii lan la. nag yi kenn mënewul génn nag yi jaaykatu nag yi nekk foofu noonu. kenn mënul génn kenn mënul foo kenn mënul def dara boo génnee dañuy bàyyi nag yi ñuy doxantu fu nekk di dem fu nekk ñëpp a ngi ragal. bu taw bi ñëwee nag yàlla maara day taali kenn mënul dox kenn mënul def dara. ay waay jàppale leen ñu foofu ngir yàlla. fu ñu nekk nii ñu ngi sonn bay bëgg a dee te ñoom nee na ñoom ñoo ko moom te fekk xaraam du dëgg. sam papa moo fa njëkk a jënd terrain tabax ko. nit ñi léegi dañuy obligé bàyyi seen kër dem dëkk feneen. ndax ñoom loolu mënul nekk nit ñi mënuñoo dëkk nag yi. dañoo sonn. Sicap Mbao la wala. Sicap Mbao waaw ci fora bi noonu. ah ok côté fora. côté fora bi noonu. ñu ngi dee ak xet ñu ngi dee ak salte ñu ngi dee ak lépp. non dëgg la moom yéen côté fora kay ku fa dëkk moom xet moom dina la rey. ma ne la foofu lu ñu mën def nañ ko. oh là là. ñu ngi ñaan yàlla gouvernement bu bees bi toog nii. ñu jëlal ñooñu ñëpp ñoom ñoo xaw te fële lañ leen yóbbu woon jam ñaaja lañ leen yóbbu woon xawma njas ñu dellu si waat ñu ne parce que ñoom bu ñu fa nekkee duñu am client. ok. mais loolu mënul nekk. dëgg la ndeysaan. te waaw bilaay Sicap mënul nekk. dëkk Sicap Mbao. waaw dëkkuwaay bu baax nit ñaa ngi foofu noonu mais xet geeg tilim gi noonu moom dañoo sonn ba maara day taali. waaw ay nit di fu nekk fa dëkk wax dëgg yàlla góorgóorlu ba jënd seen kër ah non ñu ngi fa dëkk sax mais le problème en est que duñu mën a génn. doo mën a def dara da ngay def ci biir kër gi dañuy bàyyi nag yi muy traîner di def lu leen neex di gaare fu leen neex di sànni mbalit bi fu leen neex. d'accord. waaw j'espère que message bi dina jàll. message bi dina jàll bu baax.